docteur Cheikh Gueye mi nga xam ne ni ma ko waxee léegi ku ñëpp xam la mu dikkal ñu ci thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey mooy daara et système éducatif un avenir commun en terre d'insertion kon docteur Cheikh Gueye dafa mel ne sujet bi sax thème bi ab laaj la kon li ñuy xaar rek mooy nga indil ñu ci tontu ci sa contribution ci lu mat 20 minutes incha allah jërë ngeen jëf kon docteur bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. allahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. asalaamualeykum wa rahmatullah. may nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu di la sant bu baax sëñ Jiili ci présentation bi nga def mu doon boo xam ni weesu na lool li ñu fi ñu teg suñu bopp waaye it di rafetlu bu baax invitation bi nga xamee ni génération Salih invité ñu ko ngir ñu mën ñëw fii joxe ci suñu xalaat ñi nga xamee ni noonu lañu li ñu laaj nag lu yaatu la loo xamee ni xam naa 20 minutes dina gàtt ngir matale ko waaye comme ni nga ko waxee rek ku ci nekk rek joxe ci sa xalaat ci benn wàll loolu dina ci am solo d'abord li nga xamee ni moom la ñu war a constater mooy lu jëm ci mbiru système éducatif Sénégal muy système yi fi nekk yëpp dafa manqué li ma tuddee dimension prospective maanaam taxawaay buñ ci mën a am boo xam ne dañuy toll fii di xool fa ñu jëm fii ak juróomi at fii ak fukki at fii ak ñeent fukki at fii ak juróom fukki at loolu daf cee manqué loolu nag daf cee am solo ndax loo gis rek ci àdduna lu nit war a taxawee nit ki daf cee war a am gis-gisu léegi gis-gisu démb waaye tamit gis-gisu suba kon lu ñu war di baril la ñu am xalaat ci suñu système éducatif fi mu toll ak fa mu jëm ngir mën a gën a saytu système yi fi nekk gën koo mën a dëppale li nga xam ne ni moom mooy suñu bëgg-bëgg kon nag bu ñuy wax système éducatif Sénégal mën nañoo wax ne système la boo xamee ni dafa nekk ci jafe-jafe bu metti dafa nekk ci ngiro goo xam ni benn bi ngirowu modèle la maanaam ñàkk xam lan mooy modèle bi ñàkk en tout cas xool maanaam lan mooy contenu bi tamit contenu bi li nga xamee ni moom lañ cey jàngale ndax matale na ndax dëppoo na ak li ñu bëgg beneen jafe-jafe bi nga xamee ni moom la am mooy tamit jafe-jafe wu finalité bu ñuy wax système éducatif Sénégal fan la jëm ban finalité la am soo ko xoolee nag malgré le fait que def nañ 30 ans ginnaaw états généraux de l'éducation defaat fii assise nationale de l'éducation 2014 ba léegi système bi da ngay gis ne amul benn orientation boo xamee ni bu stratégique la boo xamee ni wéeru na ci ay pexe yu ñu tëral te mu dëppoo ak loo xam ni waa Sénégal yëpp ñoo ko bokk nangu ko loolu jafe-jafe bu mag la te loolu jafe-jafe yëpp ci foofu la jóge ndax dafa mel ni dañoo jële suñu système éducatif ci ginnaaw bu ñu amee suñu indépendance jële ko ci tubaab bi nangoo ko ci ay loxoom waaye bu fekk système éducatif boobu moom mu fi indi woon la ko yëkkati woon moo doon seet nu ñuy gën a noote seet nu muy def ba ñu gën a yàgg ci ay loxoom gën a féete fi mu bëgg ñu féete ci ay intérêt kon boobu loolu nag buñ ko donnoo ci système éducatif xoolaatuñ ko tëggaatuñ ko ba système éducatif yi nga xam ne ñoo fi jiitu bu tubaab bi tamit ñu ginnaawal leen jafe-jafe bi foofu la nekk waaye
modèle école yi nga xamee ni moo nekk Sénégal ba bokk beneen jafe-jafe bi mooy li ñu bari te bokkuñu ay cosaan bokkuñu tamit fu ñu jëm ndax li ñuy wax école française am na fi école franco-arabe am na fi am na cosaanam am na taarixam ci réew mi muy bu privé muy bu public daara bu jàngale alxuraan am na fi yoo xamee ni wuute nañ daara tarbiya am na daara moderne am na daara yoo xamee ni tamit xamuñu bu baax la ñu fay jàngale bari na li ñuy wax école communautaire de base xam naa loolu ñu bari ñoo xamee ni miinuñu biir quartier yi duñ ko xam waaye biir quartier yi foo ci dem am na ci école yoo xamee ni école li ñuy wax école de la dernière chance la ñi nga xamee ni jànguñu woon wala seen njàng soriwul woon wala ñu am soxla yu bees ci seen jàng wala ci seen liggéey ñu nekk ca quartier ba di ko def école privée confessionnelle catholique am na fi muy école catholique yi fi nekk nga xam ne ñoom tamit am nañ ci seen cosaan am fi seen taarix waaye it école yoo xamee ni dañoo jóge bitim réew ñëw fi loolu at yi weesu bari na fi lool yi jóge Turquie yi jóge États-Unis yi jóge Angleterre yi jóge France yi jóge feneen ak feneen ku ci nekk indi dara loo xam ni da nga ko ëmb dugal ko ci système éducatif ba at yi weesu tamit ñu dolli ci ay cases des tout-petits ay maisons de l'outil ak ay système d'enseignement technique et professionnel kon yaatu na lool am na diversité lool bu ñuy jàng tamit mën nañoo wax de sooy xool même ñi nga xamee ni ñooy saytu mbiru école bi nga xamee ni moom la ñu jàngee ñun en partie muy école française ñu bari soit nanguwuñ ko soit li nga xamee ni nii noonu lay doxee maanaam matalewul seen bëgg-bëgg ba tax ñu bari duñu dugal seen doom wala bu duggee duñ ca def coono ba ca war pour seen doom yi des ca ba pare école boobu it gëm-gëm bi ci nit ñi amoon dafa wàññeeku bu baax ndax nit ñi da ci daan jaar bu amee certificat sax am liggéey waxatuma la mu am BFEM muy brevet wala bac wala leneen léegi da ngay dem ba nekk ba am doctorat sax te du la may nga liggéey kon ba tax na niñ ko considéré woon comme ascenseur social loolu tamit dafa wàññeeku donc dafa am benn inversement de l'image de l'école publique ndax tamit moom la ñu gënoon jàpp ne mooy école bi ànd ak qualité bu yàgg ba su fekkee ci école publique nga nekk ñi nga xamee ni dama yàlla baal ñi nga xamee ni seen xarala dafa desoon wala boog seen jàng bi kii ñu ci woon noonu ñooñu lañ daan yóbbu ci école privée bi école publique ñoo xamee ni ñi nga xamee ni ñoo gënoon am solo ci système bi ci biir école publique bi lañ nekkoon loolu tamit dafa inversé wu fi mu nekk nii école publique gis-gis bi ci nit ñi am mooy école la boo xamee ni xale yi dañoo bari neexuñu dajale ñoom ñëpp di leen jàngal xale yi dañoo école yi ci seen bopp dafa am nu ñu mel grève yi daf cee bari yooyu nga ciy dégg kon loolu it lu marqué crise bi ma tudd sànq muy crise u système éducatif bi la notamment crise u système éducatif classique bi léegi tamit ñu dolli ci li nga xamee ni mooy système mu daara daara kon moom tamit liñ koy tudd di ko joxoñ bari na di ko joxoñ ci ay mbiru mendicité di ko joxoñ ci ay accusation yu doy waar yenn saay di ko ñàkk aussi di ñàkk fàttali li nga xamee ni nii noonu la fi doone cosaan ak li nga xamee ni nii noonu la formé ay nit yoo xamee ni ñoom ñoo taxawee réew mi tabax ko ba mu toll fii ñu bari ci ñoom tey tamit bokk ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo ëpp koom ci réew mi loolu liñ koy fàttali luñ ko fàttali rek doyul kon nag loolu yëpp mënees na ko ci jàngat
waaye bi ma xoolee réforme yi nga xamee ni ñi ngi ko ciy jéem man damaa jàpp ne toutes les réformes qui sont faites dans le sens d'intégrer l'arabe, le religieux et les langues nationales pour répondre à la demande d'une école plus sénégalaise constituent plus des tactiques pour gagner de nouveaux publics et non des choix stratégiques d'enseignement et d'éducation adossés à un projet de société globale. damay wax ne bari na ay efforts yu ñuy def at yi ñu weesu di dugal arabe ak mbiru diine ak langue nationale yi ci école waaye boo ko xoolee bu baax ba léegi nekkagul loo xamee ni dafa dëggu ci ñi nga xamee ni ñoo ko yëkkati dafa mel ni daal ay taqale la wala boog ay naxante ngir ñenn ñi gën a nangul école boobu loolu tamit jafe-jafe la ñuy fàttali rek ne réew mi téeméer boo jël 95% ya maanaam juróom-ñeent fukk yi ak juróom ay jullit lañ mu doon donné bu am solo ndax réew jullit dafa bu ko réew mi doonee l'islam am fi cosaan bi nga xamee ni moom la fi am war nañoo mën a xam ni fi l'islam yàggee ak ni nga xamee ni noonu la tabaxee réew mi ci ban système éducatif la sukkandiku ba mën a fàttaliku la xewoon ca Kumbi Sale wala ca Tegrour ba waar jaabi di fi nekk nga xamee ni ci la l'islam dugg ci réew mi ak fondation yi nga xamee ni ay daara la yuñ fi njëkk a créé déjà ay 1500 1600 amoon na fi ay daara ñu mën cee lim ay Kokki ay Pire ay Njare Njaay ak yeneen foo dem ci réew mi soo ko xoolee ba xool ko daanaka village yu ci baree bari daara moo ko sos wala ku jóge daara sos ko tarixa yi fi nekk kuréelu diine yi fi nekk tamit ñoom ñëpp ci daara lañu sosoo kon daara dafay am wéeruwaay dafay am cëslaay am fi ay reen yu dëgër loolu war nañu tax ñu jàngat lan moo war a tax nag bu ñu demee bay am indépendance bay def suñu système éducatif ñu ginnaawal daara boobu daal di koy teg ca wet ga loolu lu mat a jàngat la waaye suñu système éducatif dafa bari ay incohérence xam naa loolu duma ci sori ak injustice ak discrimination xam loolu sax li ma ci njëkk a wax kon mooy daara yi ñoom ñëpp subir nañ loolu waaye ci ginnaaw gi diggante francophone ak arabisant loolu am na discrimination diggante public ak privé am na discrimination problème mu langue nationale yi ba ci suñu constitution dafa may képp koo xamee ni juddoo na ci réew mi doon xale ñu jàngal la ci sa làkk bi nga xamee ni moom nga nàmp mu am cëslaay ci constitution bi am cëslaay ci ay convention yoo xamee ni réew mi da koo signé te taxut boobu ba tey dañ ko dalee di ko wax ba tey ak effort yi nga xamee ni moom la ci nit ñu bari def ba tey yegg guñ fi nga xamee ni fa lañ ci war a yegg loolu nag li ko war a ñëpp war nañ ko xam mooy lu bari ci suñu système éducatif moomuñu ko amuñu ci souveraineté bi nga xamee ni moom lañ ci war a am ba tax na yu bari yuñ ci bëgg a dugal ay jafe-jafe yu mag la ngir ñu dugal ndax ña yore seeni financement toogaanu nguur gi fépp fu ñu jëm ci mbiru école wara daara ñooñu it ña nga fa toog di doxal seen intérêt loolu lu mat a bàyyi xel la bu ma bëggee avancer tuuti damay wax ne daal suñu système éducatif ñaari tànk yooyu nga xamee ni moom lay doxee ñëpp ku nekk xam na ko mais dox bi muy doxee doxu soox la ndax benn tànk bi dafa dëgër nguur gi di ko dimbali di ko jàppale wutal ko yat bu muy jafndu beneen tànk bi nag moom nguur gi jàppalewu ko li ci ëpp sax da koy ŋàññ di ko nasaxal di ko indil ay jafe-jafe donc moo tax daal ñu jàpp ne ñaari système éducatif yi nag jot na ñu daal di leen di boole
même bu fekkee dañuy am tolloole leen ku ci nekk ci la nga xamee ni moom moo la tax a jóg ñu xool naka la ñuy boolee ñaari système yi ba li leen tax a jóg di benn li leen tax a jóg di benn mooy yar mooy jàngal mooy waajal nit ki mu doon nit waaye aussi mu am métier mën a am taxawaay ci askan wi am taxawaay ci société bi lu ko mooy li ñuy wax société de confrontation moom lay jur te li ñu gis depuis bi ñu amee indépendance ak léegi daanaka réew mi dafa am ay cëslaay ak ay ndimbali yu am solo moo tax confrontation boobu yeggul fenn fi ba at yi ñu weesu ñu commencé ubbi ay concours di ci bàyyi xel arabisants yi di ubbi di leen defal bac arabe di def leneen ak leneen mu doon ay ubbeeku yu am solo loi sur les daara mi ngi ci suñu kanam ak yeneen kon loolu mën nañoo jàpp ni ubbeeku bu bees la boo xam ni nag li mu war a jur mooy mu bañ li nga xamee ni mooy ñaari système ñu bañ a continuer bu ci nekk di won sa morom ginnaaw te li ñu gis sax nuruwul loolu li ñu gis dafa mel ni ñaari système yi fii ñu toll nii dañoo bu nekk da ngaa tàllal sa loxo sa morom ngir sa morom fekk si la ndax boo xoolee daara yi nga xamee ni mooy daara traditionnel yi ñoom ñëpp ñi ngi def di góorgóorlu ñu ci bari bokk di def internat surtout bu ñu ñëwee ci dëkku taax yi di moderniser seen jàngin di moderniser ni ñuy jànge di moderniser lépp loo xamee ni tamit ñi ngi koy jàng loolu ci benn wàll gi la beneen wàll bi fi mu toll nii war nañ ko xam école boo dem tey bu ko parents yi waxee bu ko parents yi waxul bu ñu sañoon kuy jàngal xale yi alxuraan nekk ca école ba école privée yu bari fi mu nekk nii loolu adopté nañ ko kon loolu yëpp ku ci nekk da nga bëgg a répondre ci besoin yi nga xamee ni moom mooy besoin wu parents yi ak seeni doom ndax ku sañoon sa doom bu duggee école man faa yaroo man faa jànge diineem waaye aussi man faa jànge lu mu xam lu ko mën a dimbali ci société bi ñaari yooyu yëpp nag ñaari système yëpp ñu ngi ciy géem a góorgóorlu waaye li may nga xamee ni moom laay bañ te mooy principalement sama propos mooy xaajaloo bi continuer ba ci wutum liggéey xaajaloo bi continuer ba ci insertion nga xam ni dañuy jël benn système bi mu daal di spécialisé wu rek ci mu spécialisé wu rek ci wut dem informel maanaam daal bu ne ku jóge ci daara ji rek informel la jëm ku jóge ci beneen système bi yow yaa jëm ci système formel bi ak nekk fonctionnaire loolu bu boobaa lu doy waar lay nekk loolu piège la boo xam ni dañ ko war a moytu muy piège u fléchage informel du sortant du daara ak fléchage secteur formel fonctionnaire pour les élèves de l'école classique loolu dafa war a deñ école bi ki ci génn war na mën a dem système informel li ñuy tuddee informel dem nekk entrepreneur commencé ci lu ndaw di màggal entreprise ki jóge ci système formel bi ci informel bi muy daara yi war na mën a dem ba nekk fonctionnaire nekk ambassadeur nekk président de la république loolu noonu la système bi war a lëkkaloo. waaw kay jërëjëf docteur. waaw ma dolli ci ñaari mbir rek. pour jeexal maanaam muy système bi tirer avantage ci esprit d'entreprise bi nga xamee ni moom moo nekk ci système daara yi. esprit d'entreprise boobu mën-mën bi xale bi di mën maanaam ñime liggéey ñime am courage di ñàkk yenn saay loolu ñu fexe ba mu dem aussi ci beneen école bi muy école publique bi loolu jàpp naa ni lu am solo lay doon
ak aussi ñu concevoir pour système daara yi li ma tuddee un système de mentorat ak alumni maanaam képp koo xamee ni mos nga jaar ci daara foo gisee en tout cas ñu fexe def ay kuréel yoo xamee ni xale yi dinañ mën a jóge ci daara ñëw fekk ñooñu nga xamee ni ay ancien wu daara lañ ñu jàppale leen ancien wu daara yi di jàppale daara yi nga xamee ni fa la ñu génne loolu yooyu yëpp ay xalaat la yoo xamee ni mën na am buñ ci avancé dinañ ci gën a dellu si incha allah. waaw kay jërëjëf docteur Cheikh Gueye léegi xam naa am nga 2 minutes rek ci benn laaj boo xam ne dafa mel ne kon ñenn ñi xam nañ ne ñoom bu ñu benn système bi bokk xam nañ ne mel na ne buñ noppee dinañ ñooy tane ci wàllu am métier waaye beneen système bi it mel na ne am na fu ñu ko dugal mooy li ngay bañ mooy piège boobu ngay wax ndax piège boobu damaa jàpp ne xëy na ñu baree bari tombé nañ ci li ma doon laaj rek mooy kon ñi nga xam ne ñooy système u daara ji buñ bëggee rejoindre système bi nga xam ne mooy bu laïque bi ñuy dund nii pour mën a insérer wu ci man lu leen di tax a am métier lan mooy solution bi naka lañ war a mën a def. waaw ni nga xamee ni noonu la ñu mën a def mooy fexe enseignement professionnel dugg ci système éducatif bu daara bi. daara bi macha allah ba nga xam ni bu ñaari ndongo daara génnee kii génne ci biir système kii génne ci biir système ku ci nekk di nga am daal loo xam ni bu ngeen ca tasee ci concours ku ci nekk ma am chance su am réussite muy concours jàng nii wala muy concours liggéey donc loolu nuru na ni sax commencé na ndax soo xoolee bari na ci ñi nga xamee ne ci daara lañ génne dañoo mujj dugal seen ay doom ci école publique waaye balaa ñu koy dugal dañu koy dugal alxuraan ba mu mokkal wala mu am dugg ci système internat boo xam ne dina jàng alxuraan après def ñaar wala ñett élémentaire bi daal di dem ànd ak ñee su ko defee am na ci ñoo xamee ni sax dañuy mën a def bac arabe ak bac français en même temps. macha allah buñ ca génnee système d'enseignement professionnel bu ñu ubbi ñaari sortant yooyu yëpp war nañ ci mën a ku ci nekk am ca say chance loolu jàpp naa ni système d'enseignement professionnel bu bees boo xam ne dina lëkkale ñaari système yi mën na ci indi solution. jërëjëf docteur Cheikh Gueye kon xam naa dinaa ñëwaat ci yow incha allah ñàkkut ne am na ñoo xam ne dinañ poser ay questions buñ demee ba ca mujj ga dinañ amaat ku nekk 5 minutes yoo xam ne di nga répondre ci questions yi incha allah. mel na ne it sa tënk bi leer na naññ te it am na solo te lu mat a noté la lu mat a karmat la soxna Fambaye ndax boo xoolee rek ci njëlbéen gi li ci ëpp solo moom la jàpp naa ne foofu loolu moo ëpp solo mooy manque de perspective bi mu tàmbalee nga xam ne kon am na wàccaay wu am solo woo xam ne mi ngi ñuy xaar ngir ñu mat koo mën a def ci ñaari système éducatif yooyu beneen biit mooy différentes écoles yi existé nga xam ne fenn fu ci nekk yaa ngi xëcc sa nuñ koy waxee yaa ngi fexe daal bay jàllale say mbir ci di jàngale nga xam ne ci anam yu wuute waaye tamit am na lu am solo loo xam ne wax na ko ci noo xam ne mel na ne noonu la réew mi daan doxee mooy dafa mel ne réew mi am na benn système éducatif bu fi gënoon a not boo xam ne daanaka lu fi taxaw mën na ne ñoo ko taxawal mooy waa daara yi tudd na ci misaal village yi nga xam ne boo xoolee tey ñi ko sos ñi ci ëpp ci daara yi lañ génnee ak yeneen i produits yu bari yoo xam ne daal waa daara yi ñoom ñoo ko taxawal kon mel na ne loola sax buñ mënoon a fexe ba conserver ko wala ba indiwaat ko loola rek doy na sëkk métier kon mel na ne foofu it da ngay gis ne xëy na am na recul bu am beneen bi ëpp bi amaat solo it boo xam ne wax na ko ci wàllu boddi compte bi nga xam ne léeg-léeg mooy am ñii am na ñuy xoolee ñee tamit am na ñuy xoolee ñee ba nga xam ne incohérence ak injustice ak discrimination day faral di am ci benn système bi ni nga xam ne noonu la ñuy jàppee ñi ci des te day mel ne Sénégal moom ni mu ko waxee nga xam ne majorité bi 80% yi yëpp jullit ñëpp ñooñu boo jëlaatee ñi ci ëpp ci ñoom kenn ku ci nekk boo sañoon sa doom dina jàng diine dina jàng alquran te it du tardé ci mbirum adduna bi kon dafa mel ne am na daal àndandoo goo xam ne moo war a am ci ñaari système éducatif yooyu àndandoo goo xam ne bu amee rek dinañ tëral benn système éducatif boo xam ne dina la jàppale ci sa